ci jublu ay mbir yu muy bëgg a tudd yu garaaw yu rëy yu mag mu faf ko tudde ci majaasu arab bu yaatu gi mu tudde ko dog na ay géej yoo fukki géej yoo xam ne bihaa ci ñoom sabaqa la rawe aljami a mboolem mbindeef yooyu géeji laan ni nadratin xëy na nadratu rabbihi ilay dégg nga wala yanduru ilayhim yawma alqiyama xanaa adamu nadratillahi lil abdi kooku mooy dalilul idlali aw iradatul uqubati masalan kon nag bi xilaafi nadarullahi lil abdihi kooku nicma yëpp boobu ci gën a rëy moo tax kon nee na laq na géeju nadratullahi ilayhi nadratullahi ilayhi tashrifun la lil abdi lil gaaya wal xubb ak géeju cofeel war raxami ak yërmande ak qudra ak ikram ak maarifa ak shafaa ak huda ak juud ak xikam lu ci ne mel na daal géej la goog moom xuus na ko ba jàll gañe ci ñëpp lillahi nuurun yakunu allahu modiahu abal wara tahiran bi tahiri chiyam lillahi yéem naa nuurun lillahi kada min maani taajub لم يبوب له في النحو وإنما بوب في النحو لصيغتان ما أفعله أفعل به وأن لله دره فارسا كيف تكفرون بالله سبحان الله إن المؤمن لا ينجس حيا ولا ميتا ونحو ذلك عبارات تعجبية يوخم لم يبوب لها في النحو lillahi yem naa nuurul leer googu yakoonu dafa nekk day nekk allahu moo di ahoo di ka ko dénkoon abal wara bàyyi mbindeefi adam alayhi salaam taahiran moo di aji laab fi taahiri chiyami bu nekk ci aji laab ji ay ji mu doon ku laab nekk ci ku laab bi jikko ni ki maamam boobu di yonent yàlla aadam wa kaana chiitu wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiirati lkaan wa kaana ni ko na chiis doomu aadam ñu wax ne ci yonent yi la bokk wasiyal asli di wasiyub cosaan bii di aadama mooy aslul bashar aadama moo nee na battale woon siis gannaawam muntaqilan muy aji toxoo ci siis min xiiratin jóge ci ay tànneef karamin aadama ak siis ak ñooñ lil xiiratil karami jëm ci ay tànneef yu tedd maanaam maam yi mu jaar ci ñoom yëpp ay tànneef yu tedd lañu ci jamono bu ne حتى انتهى بالشموس النور محتقرا لقادة العرب فهر الجلة النظم حتى انتهى بيمسي النور ليرجع حتى انتهى بيمسي النور ليرجع نيرجع نتبلا ba mu yem si liqaadatil orbi jëm ci njiiti arab yi te mooy fihr mooy quraysh fihr mooy turam quraysh laqabam li qarshihi maal ay li jamcihi maal bare ay commerce la ñu aada woon ñoom ñëpp moo taxal ñu tuddee leen quraysh min al qarshi wa huwa al jamcu lil maal fihr nag mooy tur wa dëgg mooy tur bi nee na ba leer ga dikk ba agsi ci maanaam maamam yi nga xam ne ay kilifa lañ ci quraysh li qaadati jamu qaa'id mooy njiitu jaysh al jillati jadi way màgg an nuzum ña nga xam ne ñooy ay kenu ci seen jamono wa gayru shi'tin fama ta'tihi munfaridan hawaa'u takrima nuurin gayri musdahami wa gayru shi'tin ku dul Shiis alayhi salaam ci ñane yonent la fama ta'tihi mosu koo jur hawaa'u munfaridan muy ku beru moom dong la mës a jur moom dong ku ci ne góor ak jigéen biir bu ne ab góor akub jigéen lay boole ndax jiw la wu yàlla nam ma ji doomu aadama yi juddoo ci su ko defee biir bu ne nag mel ni ki ñooñu ay ñaari maxaram lañu ñu xaramante la biir ba ca toog la ñuy dagananteel ñu war a weccee góor ga woon fee tak si jigéen ji fii suyee góor ga woon fale noonu la ñu doon def doon na mu accès ci Qaabil ak Haabil foofa nag la ni ko xasee wax fa la njomb ga am Qaabil bañ ni moom kenn fa ñaaw du ko takk jigéenu boppam lay wa xayru siisin fa ma taatihi mun xawaaw lu tax takrima noorin ngir leer terale ko ak leer goo xam ne xayru mustaham du mu lu ñuy xatal ci biir te mooy
baay boo ci xani moo nar a doon maamu yonent bi tàmbalee ci ndaxte ñaari doom yu juddu ka ca yàlla dogal ni silsilaam ca la yonent bi jóge day am ngëneel gu mu gañee xaar ka ca des dégg nga bi iznillah saani fi zikri abaihi fasalu ñaareel bi ci tudd ay baayam yëpp ko jur sallallahu alayhi wa sallam wa ummahatim ak yaa bëgg jot seen vidéo yi abonné seen compte Insta activer notification yi abonné activer